Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu tey nag ñun waa Baolcom dañoo àndoon ak mouvement bi nga xam ne mooy mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox président bi di Cheikh Kane Diop tey la dimanche 16 mars 2025 quatrième édition ci li nga xam ne moom la ñuy def muy séddaleem ceeb chaque at ba weeru koor teroo tey nag ànd nañu ak ñoom wër nañ 4 grands quartiers yëpp séddale nañ li nga xamante ne mu ngi toll ci ñeent ba juróomi tonu ceeb boole ko suukar di ko séddale population Diourbel bi nga xamante ne nii soxla nañ ko liggéey bii nekk liggéey bu am solo liggéey bii nekk liggéey boo xam ne képp kuy autorité nekk liggéey boo xamante ni képp koy Diourbel waate yàlla may la ay xéwal ngay gëstu ñi nga xamante ni mënuñu ko mouvement MD nag ànd defar suñu gox 4 ans ba léegi ñu koy def chaque année ñu gën a yokk la ñuy def ngir gën a dimbale doomu aadama yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci diwaanu Diourbel liggéey bii nag nekk liggéey bu am solo boo xamante ne nii Diourbel waaye ñu ngi koy rafetlu ñun ñu àndoon ak ñoom kat fépp fu ñu wàccee ceeb rek gis nañ li leen di accueillir gis nañ li leen di ñaanale te naan leen dugguleet chaque année ngeen def ko kuy def ba toll ci ñeenti at li ngay def lu dëggula te lu baax la ñuy ñaax bu baax a baax le président Cheikh Kane Diop à ce que fi mu teg tànkam ngir dimbale waa Diourbel mu gën ci liggéey gën a yokk doole bu baax a baax ngir dimbale Diourbel waaye Sénégalais sonn nañ de waaye Diourbel waaye kenn gën a leen sonn buñ ko defee rek biñu àndee ba affaire bi waaye jeex tamit ñu amoon yeneen yitte yu ñu war a doxi déglu nañ ki nga xamante ni moom moo di administrateur bi di bàyyi Cheikh Wade mu sànni ci ay kàddu ñu déglu ko fii ci Baolcom. salaamaaleykum ñu ngi ak mouvement M2 tey mooy ñu xëyoon tey ci suba ba léegi di séddale li nga xam ne moom moo di ceeb ñu ngi ak Baye Cheikh Wade ñu bàyyi ko mu présenté wu Baye Cheikh ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. di leen ziyaare également ci weeru barkeel bi ñu nekk muy weeru koor di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy rëcc également yàlla defal ñu fekk koy déwén yu bëree bëri comme ni nga ko waxee kàggu tey mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox dont le président Cheikh Kane Diop ñoo xëyoon doon amal benn activité boo xam ne bii mooy 4e édition bi muy distribution de kits alimentaires muy activité boo xamante ni bii mooy ñeenti at ñu koy def bu weeru koor teroo ñuy joxe lu jëm ci ay kits alimentaires di ko jàppale ñi nga xamante ni ñooy jullit yi ñi nga xamante ni également jàpp na ni teewoo nañ ko maanaam ñi tubaab di wax les nécessiteux ñi nga xam ne xëy na jot loxo jotul seen digg ginnaaw ren nag également dëpp ak contexte boo xamante ni bu xaw a métti la ndax ñun ñëpp xam nañ dëkk bi fi nekk ni mu xaw a mel xaw na dëgër xaw a métti donc ñu ñëwoon rek def li nga xamante ni aussi moom lañ ñu xamee muy jàppale waaye également dimbali mais également épaulé ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk jullit yi mooy suñu mbokk dëkkandoo yi mooy également suñu mbokk Diourbel waay yi donc loolu moo waraloon tey daje bi donc di wax rek ni séddale nañ des tonnes de riz ak également quelques sachets de sucre jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo koy teewoo. mën nañ xam 4e édition bi ñaata tonne ceeb ngeen séddale ak yan koñ ngeen ciblé woon pour dugal ko fa. waaw samay calcul su ma juumul defe naa def nañ 4 tonnes voire 5 tonnes dugg nañ ci Kër Cheikh sous quartier Pikine sous quartier Paris dugg nañ également Thierno Kandji dugg nañu Escale dugg nañu Ngolombit dem nañ cité ouvrière donc pour dire que ni daanaka daal ratissé nañ 4 grands quartiers wu Diourbel yëpp parce que aussi demaguñ Médina mais dañ fa dem incha allah rek foofu la ñuy terminé bu neexee yàlla. lan moo tax ngeen mouvement bi gën a focus ci social ba chaque année muy séddale li nga xam ne moom moo di ceeb. waaw li koy waral mooy comme li ñuy wax rek am na loo xamante ni xëy na jarul gëstu lu sori mais boo lu ne fàng la kenn du ko jeex comme ni ko olof di waxee. comme ni ma ko waxee léegi sama njëlbéen biir wax jamono ji doon na jamono joo xamante ni dafa xaw a daje conjoncture économique bu xaw a métti ci réew mi donc mu doon loo xamante ni aussi weeru koor ñu xam ne yitte yi ak dépense yi tamit day doublé wu daanaka te it aussi li ñuy yéene mooy képp ko woor ba ngoon rek nga doog ak xel mu dal xëy na loolu mooy waral le plus souvent ñuy taamu weer bu mel nii di ci def lu mel nii te it aussi dafa doon mbir moo xam ne jaamu yàlla daf cee nekk parce que comme ni koy nit ñi di waxee rek jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi parce que comme yàlla moom wàccul waaye wàcce na ay jaamam bu ñu bëggee xëy na egg ci moom wala ñu am ay ngëneel day baax ñu jaamu yàlla ci jaamu yàlla yooyu noonu te jàpp naa ni bokk na ci li gën a am solo muy dabe ndab comme ni ko Cheikh Ibra daan waxee donc woor ba ngoon
nga jox ko loo xamante ni xëy na mën na contribuer ci la mu war a dogoo je pense bien que ni ngëneel ëpp ko je pense bien que ni également bokk na ci li nga xamante ni ay ngëneel la yoo xamante ni ñu ngi koy sàkku daal ci weeru koor xëy na gaa ci lañ koy gën di def waaye tamit ci weeru yëpp la yay waaye comme ni ñu koy waxee rek xëy na bii da ci ëpp solo. wax nga ko léegi suukar ci la bokk mën na xam ne ñaata tonne suukar wala ñaata sac de sucre ngeen séddale tamit. waaw suukar si moom aussi bon joxe nañu li nga xamante ni moo fi disponible woon rek quelques sacs ñu kii ko séddale ko ñi nga xamante ni aussi mooy ñi nga xam ne xëy na peut-être comme li ñuy wax daanu dajul suuf bu ñu sañoon kër gu ñu taxaw wala buntu kër gu ñu romb dañ fay dugal saaku ceeb ak leneen waaye ñi nga xamante ni xëy na jotewuñ ci saaku ceeb bi ñooñu lañ doon compenser suukar si. donc koo xam ni également jàpp nañu war nga mën a am saaku ceeb te mbir yi matewu ko ñu jox la suukar. donc comme li ñuy wax rek. wax nga ko léegi liggéey bu am solo bi nga xam ne mouvement bi mu ngi koy def ci li ko social ci set setal ak assainissement ak lépp lu mu mën doon ñu gis ne mouvement bi mu ngi ciy yëngu lu ci bëri maire bi waroon koo def te defu ko ngeen ciy yëngu est-ce que mën nañ leen a xaar édition bi nga xam ne élection locale yi di ñëw mouvement bi am candidat. waaw loolu moom xëy na dafay dépendre rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk mouvement bi. ñi nga xamante ni également ñoom ñoo am yitte parce que yaakaar naa ne bu ñu waxee élection locale élection gox la te yaakaar naa ne également mouvement pour le développement et l'entraide néew ma wàccoon ak gox bi mais en tout cas mi ngi def kéem kàttanam kon yaakaar naa ne xëy na bu ñu demee ba yegg ci loolu am na nu muy demee sax waa gox bi ñoom ñooy wàcc ni mouvement bi na am candidat kon loolu yaakaar naa ne incha allahu rabi mënees na koo xaar ndax it li ñu gëm ñun te jàpp ko mooy que ni gisuñu benn entité boo xamante ni mi ngi def lu tolloog li ñuy def baa muy def lu ëpp lu ñuy def kon jàpp na ne également kon ki nga xamante ni mooy président Cheikh Kane Diop suñu ko dénkee gox beet mën na cee def loo xamante ni lu kawe njot lay doon kon pourquoi pas mën na nekk. en parlant d'élection gis naa fan yi ñu leen di woog dégg naa ñu leen di woog ñu leen di seet si fan la négociation yi toll. waaw xam nga àdduna dañuy wax ni développement mënees ko wax sans politique. xëy na loolu moo tax waaye kon dañuy nekk rek ci li ñu nekk waaye mënees su def développement sans politique nit ñi nag bon kenn ku ci nekk mi ngi def vraiment ay kii pour ñu ànd ak ñoom liggéey mais tamit xam nga ñun dañu am ay principe dañu am ay également idéologie am ay gëm-gëm donc xëy na dàquñu aussi que ni ëllëg si biir képp koo xamante ni jàpp nañ ni yow sa gëm-gëm sa idéologie sa doxalin xaw na méngoog suñu bos suñu toogee waxtaan mën na am xatee bu fekkee mën nañoo ànd liggéey ñu ànd liggéey ndax li am solo rek te ëpp solo aussi mooy gox bi dem nag bu ko mouvement pour le développement et l'entraide waree doxal baax na bu ko keneen mënee doxal it ànd ceeg ñoom it baax na li am solo rek daal mooy avancement wu Diourbel te ci lañ nekk di ci œuvrer depuis des années. mot de la fin. voilà mot de la fin bi aussi mooy comme li may wax rek xëy na ñun li ñuy def nii xeeb nañ ko te yàlla mën na seede ni suñu asaka yéene mais nag comme li ñuy wax rek daanu dajul suuf te li duuf ci nag bi yëpp également xajul ci cin bi may lancé waat encore appel une fois aussi ñi nga xamante ni ñooy autorités yi yàlla jox leen réew mi ñu gestuwaat ñi nga xamante ni ñoom la ñu jiite parce que instant yi moom ku waxal yàlla xam ni dëgër na metti na jafe na donc ñu gën a gestu ñi nga xamante ni également ñooy population bi gën leen a jege gën a xam seeni soxla gën ci jéem dara donc loolu daal mooy li nga xamante ni moom laay tàggatoo li ci des it mooy ñaan yàlla li nga xamante ni moom la mouvement bi man ren yàlla bu déwénee mu mënal ñu quintuple yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu ko defal ñu àndee ko ak suñu président Cheikh Kane Diop mi nga xam ne également moom il ne ménage aucun effort pour mouvement bi jëm kanam mais également pour ñi nga xam ne ñoo dëkke njaareem dëkki mu ñëw donc loolu daal mooy li nga xamante ni peut-être mënoon nañ ko kii kàddu yi nag dafa xaw a kii ndax weeru koor wi ñu nekk moo yéeme ba tax na léegi-léegi xëy na li nga xamante ni mi ngi ci xel mi sax du mën a génn waaye ñu comprendre ko noonu donc loolu daal mooy li nga xamante ni peut-être mënoon nañ ko ci wax voilà di santaat ñëpp nag di gërëmaat ñëpp di surtout nag di encourager ñi nga xamante ni ñooy membre mouvement bi di wax ni metti na jafe na mais nañ gëm rek moo am solo ku gëm yàlla fekk si la jërë ngeen jëf